alayka salaatullahi thumma salaamuhu min al abdi ibrahima shawqan wa magrama. bokki ci yàlla boole seen asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci kàddu yu gàtt lool yu ñuy tënku lool, maa ngi nuyu bokki jullit yépp di teg nuyoo yëpp ci loxol muqaddam al fadil Cheikh Alioune Top mu yeggale ko ci soppe yépp, bokk yépp, te ñépp ay soppe lañ, ñépp ay bokk lañ, waaye rawatina ki nga xam ne mooy borom dëkk bi di suñu soppe, wax dëgg yàlla Serigne Ali Dieng al imam Mor Wilane, waa dëkk bi yépp. maa ngi nuyu Serigne Abdou Top jógee bu Ngodiba, xam naa ne sax jotaay bi mënut ko, waaye barki démb wala fan yi ci Ngodiba nee na ma dama bëgg lu xewati rek ma yëg ko. ci saal ba ci kër ga la ma ko wax ne ma bëgg naa lu xewati rek ma yëg ko, teew ci. te sax ci loolu la nekkoon, bëgg rek ñépp dégg xam ni mbir yi tëddee moo taxoon mu di ko wax, waaye mos ta dañ ci loolu. way juram, suñu way juru Cheikh Alxaaji Aboubacar Top ñu gën koo xamoon ci Baye Laaji Baboo yi, fii ci jumaa yi Ngodiba ji julli nañ jumaa ba pare. Baye Sulee ngi nii ci jamono dugalu courant wu Ngodiba, keroog bañ dugalee courant bi wala ba poto yi ñëwee ba tëddee Ngodiba, dañoo julli jumaa ba pare. Baye Alaaji Baabu Booy jóg taxaw ne mbooloo mi may leen ma, ñépp déglu ko mu taxaw mu ne Alaaji Baabu, jërëjëf Alaaji Baabu, bu poto làmp du tegee Ngodiba wala sama buntu kër, gannaaw yàlla yow la, ku la sut ne ko njool mi. baat bii la jëfandikoo keroog. Alaaji Baabu jërëjëf, ku la sut ne ko njool mi. waaye Serigne Abdou mii de ñun la baayam waxoon ci Cheikh Alaaji Baabu ba ñun ñëpp mën nañ koo wax ci moom, ci taxawaayam ci askan wi. ku la sut ne ko njool mi, ku baax la, yàlla na ko yàlla yàggal te dëgëral ko te wéral ko te saxal ko, defal ñu ko ñun ñëpp. maa ngi nuyu Cheikh Alaaji Saalum Ndaw di ko ñaanal yàlla kàttan. ku ne xam na bu doon man moom sax xam naa du ma mën a teew tey, ndax waajaayu gàmmu sañ ci Galgone international laa koy tuddee, waaye njaboot gaa ngi fii. dégg nañ léegi Cheikh Mohamed Ndaw, ñoom Cheikh Abdou Banda ak Sidi ak ñëpp a ngi ne leen. maa ngi nuyu al muqaddam Cheikh Moustapha Salaan ak doomam al imam Dame Salaan. maa ngi nuyu principal Samba Diop ak délégation bi ma àndal ñëpp. gis naa ci monsieur Mballo ak monsieur Malick Loum, xaw ma mën naa wax société civile wala ma wax rek ne ci délégation bi. di nuyu Serigne Adama Diané mi teewal fi al alimul allama Cheikh Mahir Diané, wala teewal fi waa Mbene yépp ku jox wàccuwaay. maa ngi nuyu El Modou Ndaw le politicien laay mën a wax da xam naa ne, waaye di suñu bokk qabla zalik, di suñu soppe di xaritu suñu bokk Ibu Ndaw ca Italie. Laaji Alpha Ba ñu ngi lay nuyu lu bari, su ma fi kii dana yàgg sax, waaye représentant monsieur le maire jëloon kàddu ci seen tur yaay satu mbeng mi nga xam ne mënta wax ci mbooloo, waaye Serigne Habib moom sama soppe la te ñëpp xam nañu ko. di nuyu bu baax ni ma koy waxee rek ruuxu Baye Bakar Thiall, waaye ruuxu Baye Talla Wilane, yal na yàlla yokk seen leer, yàlla sàmm seen njaboot seen gannaaw. dafa am benn taabii mooy ku ñëw gannaaw saxaabi yi, yonent bi saxaabi yi ñi ñëw xam nañ gisuñ yonent bi, waaye gis nañ ñi gis yonent bi, pour nga gën ko dégg mooy taabii yu. daf ci am ku ñuy wax sayiduna
Amru ibnu Dinar. Seydina Amru ibnu Dinar taabii yu la woon waaye ku amoon fiq la. kaana fiqhiyan wala kaana faqihan xud ma shiit. yàlla mayoon na ko mu xaw a gudd fa ndax dund na presque juróom-ñetti fukki at. dafa taxawoon ak Seydina Abdullah ibn Abbas. xam naa buñ ne taabii yu rek jaratul ñu ne ku baax la woon, waaye moom daf doon wax ne dafa xaajoon guddeem ñetti xaaj. mu ne guddi gu njëkk gi daf ci daan dallu. entre parenthèse dinaa dellu siwaat. xam nga ni day ñëw nuyu la ne la sëriñ bi man de ñëwoon naa fi ci gannaaw waaye boobu xeewoogoo ñu ne yaa ngi nelaw. yow da ngaa ñëw ñu ne la yow gisoo ko bunt bi dafa tëju. courtoisie wala wax ju diplomatie sax dafa la war a may bu làgg ci ne damaa ñëw ñu ne ma yaa ngi nelaw yeewoogu la ku la ko wax. te bu ñëwee ci réalité it xamoo ci dara. yow da nga ñëw fekk bunt bi tëju. Cheikh Mahi Cissé sax jàngale na nit ñëw na ko ñëwoon naa ci gannaaw waaye ñu ne boobu yeewoogu la mu ne ku la wax ne dama doon nelaw. moo tax dañ ne kaana yanaamu sulusa layli waaye man sax dama naan ci la daan dallu. moo tax boo ñëwee ñëwal rek ñëwoon naa fi fekk ubbeegu la doy na. waaw waaye boobu ñu ne fekk naa ngay nelaw eewoogu la loo ci xam. dafa xaajoon ñetti guddeem ma dellu si. mu ne benn xaaj bi moom daf ci daan dallu, beneen xaaj bi daf ci daan jàng xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne xaaj bu mujj bi nag moom daf ci daan julli. am naa programme ngi noonu moom. aka neexoon tey kuy laaj réew mi ñoom El Modou ñu am candidat bu xam ne day taxaw ne man kat sama programme bu ngeen ma falee mooy benn xaaj bi moom dinaa ci dallu ndax nit laa, beneen bi dinaa jàng xadis mooy mbiru askan wi mooy li yitteel nit ñi rek. beneen xaaj bi moom maag sama borom dama koy julli. aka baaxoon waaye aka baax ci ñëppit nag. sulus moom nga dallu, nit nga nekkoo robot, faaw nga dallu. jàng mënta ñàkk, liir li nga mën a xam wala déglu keset bis bi lum néew néew masala mu bees. waaye bul fàtte mukk benn waxtu booy wéet yàgg sa borom kocc wala ñaari rakka wala benn yaasin wala téeméeri salaatul faatihi ci sa guddi gi 24 heures yëpp nga ne 24 heures yëpp dañ koo tourné. dem nañ Tamba, dem nañ Kédougou, dem nañ Warxoox, dem nañ Ñaay Cokkeer, dem nañ Sareya. aka baaxoon nga ne julli naa ci ñaari rakka lillahi ci 24 heures yi. aka baaxoon nga ne déglu naa ci Cheikh Abdoul Aziz Sy, déglu naa ci Maolana Cheikh al Islam, déglu naa ci Maam Khalifa mu ne, déglu naa ci Cheikh Fallou Mbacké mu ne ci 24 heures yi. aka baaxoon. kon taalibe yi programme ngi noonu. Seydina Amr ibnu Dinar te taxul maa jóg nag, moom moo nettali mu ne jël leen ko ci moom. genn góor gu yàgg ba ma jógee Soudan en 2002 benn professeur moo ma doon jàngal na ma mu ne ma doom boo delloo mu ne ma saataani fil kutub wa saataani fi dhikr. mu ne ma boo ko déggut saataani fil fikri wa saataani fi dhikri. mu ne ma bis bu lu mu xat-xat ñaari waxtu ci téere yi wala déglu wala xam-xam gëstu. bu doon tey nga ne Google bi, waaye man na Google dama ko xaw a ragal ndax ku ne da ngay am rek sànni lu la neex. mu ne saataani tamit fi dhikri, nga toog wéet téye sa kurus wala lii daf ci baax lool. ndax xam-xam bi bu notee ragal yàlla gi, ruuxaaniyatu bi, spiritualité bi, da ngay mujj nekk ab philosophe mooy philosophe baax na lool, mais bu àndut ak ragal yàlla spiritualité day mel ni la daloon Socrate. foog naa leen Socrate ngeen di wax, nettali naa ko bu yàggut. dafa mënoon biddanti xudu hada sajjilu ya abnaana. Socrate
philosophe la woon mooy rek ñuy jëfandikoo seen xel kese bu fekkee mën naa ko waxee noonu dafa mënoon biddanti ba jaaxal yaay ji loolu nag jar na jaaxal yaay ju ne loolu jar na koo jaaxal neloo yu dul jeex moom doom ju mu nekk jar na sa yaay jaaxle yaay ji wax ba sonn def lu ne Saqaraat di biddanti rek mu yoot dem ca sëriñ daaraam wax ko ndax ko wut addiye bu doon tey jox Saqaraat ne ko nañu ànd nuyu ji sa sëriñ parce que bëggul mu xam ne moo ko sëriñam ñu àgg ci sëriñam di ko waar yow ku baax nga boroom xel nga lii ak lii ak lii nanguwut koo wax ne yow da ngay biddanti sa yaay nee na da ngay biddanti ndax jàngale pédagogie waaye jàngal kuy jëfandikoo xelam rek ak a jëfe moo tax nit ñi faw ñu am kilifa téere yu doyut google yu doyut mu ne sëñ daara bi na ko Saqaraat xanaa xamula ne picc yi njëkk yeewu bu ñu yeewoo ñoom gunóor yi ñooy njëkk a for gunóor yi njëkk a feeñ picc yi njëkk a yeewu ñoo leen di for lekk leen suur picc yi mujjee yeewu ñoom duñu fekk dara xoolal fa ko xelam yëpp mu ne ko yaay kon gunóor yi njëkk a yeewu picc yi ñoo leen di lekk kon kenn teel a yeewu baaxut gis nga fa mu yóbbu mbir mi moo tax xel kese dalay sànq doyut moom ñaar lañ ko wax picc yi njëkk yeewu ñooy gunóor yi njëkk jóg picc yi njëkk yeewu ñoo leen di for lekk ba suur picc yi mujj yeewu du ñu am dara mu ne ko yaay yeewu njëkk yeewu baaxul ndax gunóor yi njëkk yeewu tax ñu lekk leen luñ ci mën moo tax xel rek téere yi kese 1 plus 1 égale 2 baax na lool diw Jacques Rousseau ci William Shakespeare yi yëpp baax na waaye am na benn philosophe musulman mu ne gisul lu gën a baax ci xel maanaam shay yunashit adh-dhakira mu ne ahsan min suratayn moom sax dafa wax ne ahsan min al bayd wa samak ci moom laa xamee sax mu ne nen ak jën day dimbale xel waaye bu yem ba ndax nen bu jaune bi day joxe cholestérol lu nekk rek wasatan damay bañ nga jógee fi dem di lekk juróom-ñaari nen par bis ndax sama xel bi su boobaa da ngay am cholestérol ndax nen bu jaune bi day joxe cholestérol kun wasatan mu ne suuratu rahman mu ne gis nga philosophie ni ñu wutee lu ko gën a gaaw ci neexal xel wala xel mu sonn pour nga bëgg mu dox mu ne commencé nag ci arrahman waaye ci kii setantal allama xoolal arrahman yàlla mu bëri yërmande mi allama yàlla mooy xamle alquran mu ne xoolal sax arrahman allama alquran xalaqa al insan mu ne ñëw nag ci fa bi ay ala yi loolu taxul maa jóg foofu laa ci yem moom it Amru ibnu Dinar ma delluwaat dafa wax mu ne Seydina Abdullah ibn Abbas daf koo wax ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jàng ba agsi ci wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha mu yonentu bi day taxaw tàllal ay loxoom ne allahumma aati nafsi taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha beneen riwaaya indi na beneen Seydina Amr ibnu Dinar mu ne Seydina Ibnu Abbas nee na yonent bi fu mos di jàng alquran yonent bi danoon jàng alquran waqaf laa tuxarrik bihi lisaanak li taajala bi jullit day waqaf jullit 24 heures yi day ubbi alquran donte yonent bi mu ne yatataatahu donte day nati alladi yaqra'u alquran xadisu sayduna abu hurayra xadis muttafaqun alayhi alladi yaqra'u alquran teg leen seen tànk fële seen tomb bi naa del soir sama wax ji moom boo kiiwut da nga wër alladi yaqra'u alquran wa huwa mahirun bihi walladi yaqra'u alquran wa huwa yatataatau fihi fa lahu ajraan ki ñëw sax di jàng rek muy jàll
ak ki nga xam ne moom ne day ijji di boole fa lahu ajraani moo tax jullit ci programme am ci bés bi daf ci bokk téléphone bi fu mu nekk nii noppale na wala kaamil bi bu xatee ba xat ci biir oto bi même buy qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq nga dugal ko ci sa compte ba kon yonent bi daf doon jàng alquran di waqaf di nafat jibril di ko ñëwal weeru koor wu nekk ne ko tari mu tari ba mu des nag at mi nga xam ne ci la ko yàlla jëlee fii ci àdduna boobu moom ñaari yoon la ko jibril ñëwal ne ko waxal la ma dégg responsabilité mu ne fi yonent bi agsewaan ci baat yi fi yàlla di wax ne wa nafsin wa ma sawa maa ngi gëñ ci bakkan bu jàpp nag sa bakkan bii la ñuy wax wa ma sawaha ak ki ko bind fa alhamaha ki ko xamal fujuraha wa taqwaha lu bon ak lu baax mu ne yonent bi fu mosaani ak si foofu day pause taxaw ne allahuma kon yow yàlla aati nafsi taqwaha yàlla sama bakkan bi jox ko ragal yàlla sama bakkan bi yàlla na ragal yàlla xanaa bu fekkee yonent bi mooy teg alquran waaye sax bu fekkee yonent bi mooy waqaf xanaa war nañu waqaf bu fekkee yonent bi waqafal sax ci français ubbil sax au nom d'Allah wa shamsi wa duhaha je jure sur le soleil wa duhaha et cetera waqafal sax noo ko mën a waqafee bu yonent bi mooy waqaf waaye bu agsee ci wa nafsin wa ma sawaha mu teg ne yaa rab yow sama borom sama bakkan bii dimbale moom ba bu mu wàcc aati nafsi taqwaha wa zakkiha laabalal ma ko anta xayru man zakkaha yow yaay gën ji ku koy laabal yow rek la sax anta waliyuha wa mawlaha Seydina Amr ibn Abdu Dinar moo ñu nettali loolu ci Seydina Abdullah ibn Abbas kon ndekete bakkan boobu mission bi gën a rëy Seydina Sayd ibn Qutb Sayd Qutb borom fi zilalil Qur'an dafa yéeme woon dañ koo tëj kaso ci jamono Jamal Abdel Nasser mu bokkoon ci frère musulman yi àndoon ak Hassan al Banna ñu tëj ko kaso mu jël kayit ak big ci biir kaso gi di bind firi alquran duñ tuddee fii zilalil Qur'an boo ko tegoon fii ci suuf volume yi dina agsi ci sama bopp bi ci biir kaso bi keroog bi ko Jamal Abdel Nasser attee suñ góor gi ak yàgg am nit ak yàgg baax Mawlana Cheikh al Islam Sayyid Qutb ci Égypte ba ko Jamal Abdel Nasser je parle objectivement lu wér laa leen di wax waxuma sëriñ bi wala wax nañ déedéet biñ ko attee rey parce que ci frères musulmans yi la bokkoon bàyyi dafa jël billet d'avion naaw dem wàcc Caire pour intervenir buñ ko rey un égyptien fële ci Égypte ca Caire mais ndaw sëriñ bu amoon it joxut ko wérde bàyyam joxut ko wérde du sénégalais déggul wolof du saalum mais muslim un musulman loolu taxu ñoo jóg waaye ma ne moom fii zilalil Qur'an téeréem boobu jërë liir la nag ndax moom téeréem boobu daf cee firi boobu daf cee wax yu yéeme yu xam ne firikat yu bari ndax circonstance yi mu ko doon bindee dafa ci wax mu ne fii zilalil Qur'an moom bi muy firi wa nafsin wa ma sawaha commencé ko ci wa shamsi mu ne yàlla ni mu toll moo bind jant bi toog ne maa ngi gën ci jant bi wa duhaha wal qamari weer wi ida talaha ñaar wan nahaari bëccëg ñett wal layli ñeent ida yaxshaha was samaa'i juróom wal ardi wa ma banaha wa nafsin wa ma sawaha yéen ñi jàng jawaabul qasam bi boo demee ci laa uqsimu professeur Ba laa uqsimu bi hadal baladi yéen ñuy jàng laam googu booy firi kii bi uqsim bi hadal baladi rek la wa anta xillun bi hadal baladi wa walidin wa ma walada ndaw ca mahad ba jawaabul xasam bi mooy laqad xalaqna al insana fi kabadin maa ngi waat ci dëkk bi muy Makka
dëkk bii nga xam ne wa anta xillun ay anta muqimun fii dëkk bii nga xam ne yow yaa ngi fi wa walidin wa ma walada ak wéy jur ak lëm jur ba léegi lan la ñuy wax loolu la ñuy wax la cay topp mooy jawaabul xasam maanaam tontu gëñ gi pour nga mën a dégg laqad xalaqna al insana fi kabadin yàlla mu ne nit ci coono laa ko bindee kon ndekete it noflaay amut waaye loolu taxumaa jóg ba mu ne wa shamsi wa duhaaha wal qamari ida talaaha wan nahaari ida jallaaha wal leyli ida yaxsha was samaai wa ma banaaha wal ardi wa ma taxaaha te yim gëñ noonu rëy nañ de wa nafsin wa ma sawaaha fa alhama fujuraha wa taqwaha jawaabul qasam bi mooy qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha Sayyid Qutb mu nekkoon loolu lépp li muy jàngare mooy dawrul insaani fi nafsihi mu ne rôlu nit ki ci boppam waa ji ci boppam lu mu defal boppam xam nga onwaan bu doy war la toujours que ñu dégg ñu ne le rôle de diw sàngam dans la société dans la communauté dans le parti dans le nangam mais rôlu nit ki dawrul insaani fi nafsihi nit ki taxawaayam ci boppam moom mu ne aaya bi mu ne saar wi loolu lay jàngale nit ki lu mu war a defal boppam waaye nag dégg naa genn góor gu nekk fii boo demoon léegi mu ngi tëdd ci mat la ci suuf kirinti nekk ci gannaawam te boo moytuwul mbubb ma dafa xotteeku te ñëw na ba ngudi ba ziyaare bii bële adduna yëpp di ko xaar motaar police indi ko mu dugg ci néeg bi war a génn ne Yuusufa ana sama weer yi ñu ne gisuñu mu ne nii génnee téeméer laa wax yokkuma wàññiwuma propagande ma 500 francs na ko demal ci jaaykat yi nii fii ku ci am weer yu ñuul nga jëndal ma Yuusufa génn jënd weer téeméer mu sol ko génn ci mbooloo mi di wax ñu naan Xalifa Baye Niass Cheikh Mouhamadul Mahi ma ne góor góogil de tem boobu pourtant toog na ci jotaay it ne kenn ku nekk bu xëyee war na dóor dëndam ne man sama doomi yaay ji lu ma yàq sama doomi yaay ji ma ne bu ko philosophe ba lay waxee ci fii zilaalil Qur'an am na ku ko wax fii it ustaazu kursiyil Qur'an fii ci ron kirintam gi ne nit it bu xëyee na dóor ci dëndam bi ne man sama doomi yaay la ak sama doomi baay du ma ko yàq kon dawrul insaani fi nafsi yi ñu bëri ne dañ ko fiy tëb man lan laa defal communauté bi lan laa defal dëkk bi lan laa defal société bi naam yaa ngi defal sa bopp waaye yow loo defal sa bopp ndax rek la nga sa bopp ni may wax tout court ndax rek la nga sa bopp mu ne qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha mu ne yàlla nee na maa ngi gëñ ci jant bi ba ca fa mujjee mu ne texe na taxsiilul matluubi wan najaatu min al marhuubi alfalaaxu ulama yi ñu ne alfalaaxu mooy taxsiilul matluub mooy li nga bëgg yëpp fii ak fële nga am ko waaye wan najaatu min al marhuub li ngay ragal yëpp yàlla musal la ci xanaa jeex na alaajal ko li nga bëgg yëpp boo ko amee li nga ragal yëpp nga mucc ci lu desati dara ñu ne alfalaaxu gi alxuraan xad aflaxa man zakkaa ki góorgóorlu ci boppam not bakkanam ba yàlla ne am na alfalaaxu ñu ne falaaxu googu mooy taxsiilul matluub benn waaye nee na ma sëñ bi loolu mooy xol bu sedd ak yaram mu sedd mu ma ndax xol bu sedd boo ko amee mooy poste bi nga bëggaloon waaja dana ko am nu mu tudd li ngeen di waxate pont bi nekk Taïba fu mu ne bu amoon sama xol sedd kon man sama xol bi fi ci war a sedd yëpp ba léegi des na waaye dina sedd ndax Habib am na lu ma yottale damay joxe misaal maanaam sama xol bi ba léegi am na ci place bu xam ne bu courant Taïba bi takkoon sama xol bi dana am point boo xam ne danañ ko bind ba léegi point boobu bindaguñ ko lan et cetera maanaam kon ba ma waajilee mu ne ma mbir mi mooy xol bu sedd ak yaramu sedd ma ne xol bu sedd moom mooy li nga bëgg yëpp nga am ko li nga bëgg yëpp nga am ko kon qad aflaha man zakkaaha ki not bakkanam bi ma delloo la ci Seydina Amru ibnu Dinaar pour nga not sa bakkan bi man sax maa ngi jàpp sama bakkan bi xam nga léegi ñu ne la arif billaahi ñu ne dañuy gis yàlla
léegi-léegi nga gis un aveugle un handicapé visuel ku yàlla nattu gisut ñëw ne la man gis naa yàlla am ko taxaw ak bëtam yi ne la man gis naa yàlla yow li nga war a régler ji lan mooy gis ba pare yow bu fi nekk naan waa ji ne dafa gis yàlla déedéet yow parce que waa ji yow xool nga ko daf ne la may ma ndox ana kër diw ku nekk sama kanam taxawalal ma bant bi ba pare ne la gis naa yàlla yow koy waroo yow fu ne waroo régler waa ji wax na dëgg déet yow gan gis la waa ji wax lan mooy gis yàlla xam nga lu bu doon ne yow ni nga ko déggee la bi waa ji ne dama gis yàlla nga ne ko waxoo dëgg parce que yow na nga ko déggee la na nga ko gisee rek la effectivement bu fekkee ni nga ko déggee la yow ak ni nga ko gisee la waa ji waxul dëgg ndax gis bëtam gisul ndax waa ji bëtam gisul de laa tudrikuhul absaar wa huwa yudrikul absaar mais lu gën a kawe loolu Alaaji Moustapha Gueye ñu ne ko yéen da ngeen doxal da ngeen di gis yàlla mu ne ko déedéet yàlla moo wax ne day gis yàlla waa ji ne ko yow dag naan booy wax dag naan yàlla rek a xam mu ne ko déedéet mosuma wax loolu mu ne ko sëñ bi yaa koy wax mu ne ko yàlla daal a xam lay wax yu sew ma dellu si pour ngeen bañ a dem qad aflaha man zakkaaha sa bakkan bi mooy loolu rek xam nga buñ ne yonent bi def ne inna fil jasadi mudga ida saluhat saluha al jasadu kullu wa ida fasada al jasadu kullu mu ne am na lumb wu nekk ci yaram bu baaxee lépp baax bu baaxee bu yàqoo lépp yàqu mu ne xol la waaw ñi doxee xoli batterie ñoom ñi amul xol ñu def seen xol yi ñu dugalal leen batterie puce yàlla ñu yàlla defal jàmm maanaam ñooñu xol bi yàlla di wax ndax mooy bi nga reyee gàtt bi lumb woo nga génnee ñu ne indi leen xol bi ndax mooy xol boobu du ma wax ne moom la du ma wax ne du moom xol bi yéeféer bële kii gëmut yàlla bu fekkee mën nañoo jël dara ci moom xolam monteel ko jullit bi léegi nii ndax jullit bi day waxaat ashhadu an laa ilaaha illallaah wala du ko waxaat yooyu ay masaayil fiqhiyya la du ko waxaat waaw ndax kon xol boobu alaa wahiyal qalbu ba léegi mooy dellu bi waa ji taxawee ne may ma jàll ndax gisut ba pare ne la man gis naa yàlla may ma jàll toxalal ma li may laal ci sama kanam ne la wallahi man gis naa yàlla affaire bi da nga koy régler ji rek lu yomb régler la waa ji ba frigo ba paanee déedéet boobu sax fekkeewu ma ko mais ma wax bu ma fekkee diw sàngam ci Kaolack dafa jënd Mercedes ML bu bees taq bu weex ci Kaolack maa ngi taxaw oto yi nga xam ne dañ koy programmer boo programmer 300 kilomètres bu dawee 300 kilomètres day fay am nga oto yi fu ne loolu ci xew léegi mu daw 300 kilomètres heureusement buntu këram la fayee oto bi fay xamul lu xew mu taal te oto bi cher mu taal tàkku ñu ne ko da ngay woote maison Mercedes ñi yore Mercedes Dakar gaa yi ñëw dugg na ko xool na ko 600000 mooy fay bi du ma tudd turam mais lu ma fekkee la mu ne waaw oto bu jar ay millions 500 à 100 nanga millions waa ji génne benn machine dugg am fu mu branché bés ne nii taal affaire bi tàkk ci juróomi minute waa ji ne ko 600000 du ma la ko mën a jox parce que wax dëgg yàlla nag Dakar sori na déplacement waaye nag wax dëgg yàlla li nga def moom 600000 du ma la ko mën a jox mu ne ko dama ne ko dafa gaaw te yow man gis naa la benn fiir nga dugal fii taal sa machine ne nii effectivement ne nii bés mu tàkk nga ne ma 600 du ma la ko mën a jox waaye ba léegi nga xam ne fekkeewu ma ko waa ji dafa ñëw ci frigo bi waa ji ne ko dafa paan mu puus ko nii rek mu commencé tàkk mu ne ko fay ma mu ne ko puus frigo mu tàkk ma fay la ci mu ne ko ni ma def ba xam ne kañ dama koy puus mu tàkk kañ loolu nga may fay yaa ngi fi woon te xamoo ko moo tax ba Amadou Goj yi ci Jama Faara ñu ne ba mu tarbiyoo ci kër Cheikh Alaaji Baabu booba dana koy Alaaji Baabu man ba ma xamee yàlla yàgg man mu yàgg laa xamoon yàlla ma dellu si xadaaf laa dellu si waat leen qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba
man dassaaha mooy defar góorgóorlu ci sa bakkan bi. lu yomb la nag ulamaa yu ne mooy bil imaani billahi. bu doon ordonnance ba ca jiitu mooy gëm yàlla. waxuma gëm yàlla ak dem ba xamatoon nooy def ni fu mu ne daal yàlla rek fi sës loolu taxul ñuy wax. gëm yàlla ak fu ne daal quoi kooku fu ne bàyyi naa ko ak yàlla ndax dox naa ba sonn wax naa ku ne mënuma ci dara bàyyi naa ko ak yàlla. yàlla nga ko bàyyi. wax naa ba sonn boole naa ko ku ne dem naa fu ne waaye mënuma ci dara fu ne ba naa ko ak yàlla bàyyi ko ak yàlla. mbir ma kañ inda sadmatil ula ca ba nga mënee tal sañ man nga ne bàyyi naa ko te yàlla tax. loolu mooy iman duñ soxla. waaye boole naa ko ak bàyyam boole naa ko ak yaayam yóbbu naa ko sax yoon ñu bàyyi ko lii wax naa ku ne fu mu ne kañ ba naa ko ak yàlla. yow kañ leneen keneen nga ko bàyyi. ma ne inda sadmatil ula ca ba nga mënee sañ tal mën nga ne banaa. loolu mooy al iman bi ñuy junj al iman dëgg-dëgg ñu ne mooy dimbale bakkan bi ak a jafe nag. Cheikh Mouhamadul Mahi mii ma doon wax léegi la ma gën a yéem ci weeri téeméer yooyu exagéré wu ma de sama nekk la xewee weeru téeméer yooyu damaa foogoon ne bu jógee ngudi ba kañ bu demee Kaolack dana ko tëj jëlee leen weer ma dajee waat ak moom beneen dajee mu sol weeri téeméer yi wallaahi xam nga loolu yéeme na. sëriñ boobu Cheikh Mouhamadul Mahi maa ngi wax ci bakkan waaye xaaral sax mu bàyyi loolu. wa nafsin wa ma sawaha qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dasaha ma ne al iman billah dëgg mooy nga man sañ tal ba. la ma bëggoon a wax day xew a rëy waaye comme tudd naa ko xaaral ma nettali benn xisa bu tuuti ci moom te maa ngi toog. diw sàngam dafa waxoon yu ñaaw jëmee ko ci moom. kilifaam ne ma nañ ànd ma dem tuubali sëriñ bi. ñu ànd jógee Dakar sëriñ bi toog dama jaay gi nii mu ne ko sëriñ bi waaw diw mi wax de ci sama waxukaay gi daal waxloowuma ko yëguma ko daal man ma ñëw tuub nga jégal ma. sëriñ bi ne ko waaye déedéet yow sama soppe nga yow ma ngi doon waaj sax seet si la. mu ne ko ba pare yow waajooju li mu wax ñaar rek mooy mën a am benn li mu wax ci man ne man xaw ma dara dëgg la de mën naa am dëgg la de te kon man damaa war a tuub dem jégalu Yàlla wallaay lii la Cheikh maay wax maa ngi toog. mu ne ko mën naa am waajur li mu wax dëgg la man maa xamul dara maa nekkul ci dara su boobaa damaa war a dem tuub rek dem jégalu Yàlla man maa ngi ñes mu jeex. mu ne wala boog moom li muy wax xamul ci dara man ma jégalu ko Yàlla rek mu jeex ma jégalu ko. mu ne ko loolu rek la yow sama xarit nga yow dinaa la seet si waa ji daal la ne wasalaam ma ne ko jógal dem ci xabru ba di nga ziyaara te dem ñibbi. al imaanu billah. te pourtant kooku bañ déparé Dakar xam nga information dafa siiw xale yi ci dëkk bi yëg ne diw day ñëw nañ taxaw bu ñëwee bu dugg. am na benn doomu Baye Niass ne leen ah Cheikh Ibrahima lay àndal ñu ne kon de kooku bu ñëwee ñu daagu ci biir dëkk bi dem ci sëriñ bi wax xoolal la mu fa jëlee sëriñ bi ne ko déet mën naa am li mu wax dëgg la. imaan billah xad aflaha man zakka kooku not na bakkanam kooku waxoon loola nag ba mu ñëwee ba tuub si. avant loola ba mu paree dafa woo doomam Makki ne ko Makki ana sa oto mu ne ko bàyyi mu dama indi ko mu ñëw mu ne ko dugal ko ci sa oto xam nga duggee ci doomi oto xalifa kenn du ko laal yóbbul ma ko commissariat Ndorong teg ko ci loxo commissaire ne ko sëriñ bi mu ne kii bu ko kenn laal na nga ko yóbbul ko ba këram nga wàccee ko mu am sécurité. te pourtant waa jooju moo taxawoon ne xalifa bi xamul dara dama yàlla jégal ci wax ji sax mu dégg ko njabootam ñëpp dégg ko. mu wax mu ne ko bismillah aksil app ko déedéet Macky dugalal ma ko sa oto yóbbul ma ko police na ko na fexe mu yegg këram kenn laalul ko ba fii ñu toog nii. qad aflaha man zakkaha kon al imaanu billah ma ne ca ba nga talee sañ man nga ne ko jëlal ma ko yóbbul ma ko commissariat police yeggale ko këram. qad aflaha man zakkaha waa ji ñëw nga ne ko déedéet man naa moom li muy wax ci man dëgg la de man ma dem dama war a dem tuub doon jégalu Yàlla ma ne ko wallaay sëriñ bi waaw jëmmi mbaax rek la qad aflaha man zakkaha
al imaanu billah ñaareel bi mooy lan taatullahi topp yàlla wala maa ñu ne amul topp diw de laa taata lu dul ne dafa tegu ci yoon nga topp ci gannaawam buy wàcc yoon rek xaar ko ci kaw yoon wi moo am ndaw waxam ne xaw ma dañoo am xam-xam dañoo aw ci yoon wa dañoo jàng xam-xam te aw ci yoon wa ku leen topp jàdduloo ça c'est important ku leen topp jàdduloo mbir yi du topp ñëpp iblis sax jàdd mooy problème ana xayrun minhu déedéet loolu kat du ma ko man ndax waa ji maa ko gën loolu jàdd la ñëpp tàmbali nañ ñëpp toppe nañ ñëpp xam nañ baax mais jàdd li Muhammad Ndaw ana xayrun minhu ma ngoon ci yoon waaye nag fu mu ne maa ngi woon kii nag maa ko gën wax dëgg yàlla du ma ko mën a sujjóotal fastakbara li la xamal loolu mooy kon al kibru avant loolu amutoon fastakbara mu gis boppam rëy kon avant kañ muy woon ci leneen wa kaana minal kaafiriin kon qad aflaha man zakkaha taatullahi topp yàlla fil usri wal yusri fil manshati wal makrahi fil faraxi wa sururi fil xalwati wa fil jalwati topp yàlla na naaju tàng ak ker gu sedd xanaa ker moom sax day fa naa day war a sedd naaj tam fa naa day war a tàng waaye min baabi taakid mooy may ma ndox ma naan rek may ma ndox moom jar waaye nag nit dana may ma ndox ñu jàpp ak yooyu kon taatullahi min xaytu yarda sufiyanke yi ñu ne tasawuf mooy na yàlla gërëmee na yàlla bëggee la min xaytu tarda not as you like not as you choose du ni nga ko bëggee ak ni nga ko gisee parce que bu doon loolu mbir yi day jaxasoo tant bi rek buñ ne woon ñu war a tant bi nañ demee ne le démb wala barki démb na ku ne bind kayit wax ñu ni mu bëggee tant bi tegee mu joxe misaal kayit yëpp ñu jot ci buñ ko bëggee appliquer gannaaw élection yi lay doon dans les meilleurs délais man xaw lii meilleurs délais koor gi sax ma ne leen est-ce que moom ren nekk dans les meilleurs délais moom it yàlla na yàlla defal jàmm Sénégal dans les meilleurs délais ma ne nit ñi bu ñu bàyyi woon ku ne ni muy bëggee ak ni muy ma ne tant bi rek ñëpp bëggoon nañ tant bi pare balaa waxtu bi mais bu ñëwoon ku ne na nga beru ci kayit bind yow ni nga gisee noonu la ñu defee tant bi bu kayit yëpp dajee balaa ñu koy càmbar ba dana jafe de nit ñi duñ leen bàyyi ku nekk ni muy gisee mënta nekk moo tax taa bi ñu la ko waxee tam taatullaahi nga déggee ci nit faw taa toppe am njiit gidd mais kenn njiit oto ñu la bil imaani wa bi taatillaahi ak lan lu lay defaral sa bakkan bi boobu sax nag mooy problème bi mooy at tadsiya dañ ne la at tazkiya ak at tadsiya at tadsiya dassa nafsahu dassa shay fi shay ñu ne mooy nga jël dara ruut ko ci biir suuf si yàlla mu ne bu leen ko nangu yow nit dama laa bind jant bi li muy rëy rëy mu ne weer wi li muy rëy rëy ma wàcc wal qamari wan nahaari li mu am njëriñ bëccëg naaj jant bi weer nangam mu wow wan nahaari wal layli guddi gi ida yaxshaha wa samaa'i li muy yaatu yaatu ak njëriñ li wal ardi wa ma taxaha wa nafsin wa ma sawaha yàlla mu ne yooyu yëpp li ñuy rëy rëy mu ne wa saxara lakum maa fi samawati yow nit laa ko defal mu ne kon nag rikk yow nit laa tadus nafsak mu ne bul ruut sa bakkan ci suuf si bul foyee sa bopp rek wa nafsin wa ma sawaha qad aflaha man zakkaha waaye wa qad xaaba torox na ñàkk na perte na man dassaaha ki jël bakkanam ki jël boppam ruut ko ci biir suuf si
ki gis dëgg bañ koo topp ki gis ne kii lim nekk du noonu nga ne dama rus ruut nga sa bakkan ci biir suuf si sa bopp ci biir suuf si mbooloo mii liñ nekk du noonu waaye sama bàyyi ci la nekkoon mënu ma koo bàyyi ruut nga sa bakkan ci biir suuf si wa nafsin wa qad xaaba man dassaaha mbir yi kat nii la yoon wi nii la waaye wax dëgg yàlla am naa kersa ndax sama xarit bi kat mënumaa tàggoog moom bu ko def wa qad xaaba man dassaaha kon beneen ba mooy xamlu nafsi ala taatillahi xeex ak sa bakkan ba yii ñu wax la arradailu wal makaarihu wal maasi wassayiaati wal lamam wal dunub mu ne yooyu nga taxaw wax sa bakkan bi ne maa lànk dawrul insaani fi nafsi yow sa bopp nga ne ko maa lànk ak jafe yow kenn rek ndaw ko ndaa bi doon bi yee ndaw ko ndaa yële te ca gannaaw war xoox toujours xam leen rek su ma ndaw ko ndaay mooy ca gannaaw saare yaa ca gannaaw salimata daggitu ñaari junne mu gis mu suulu mu yaakaar ñaari junne la xool fu ne mu xool jëfit dem ba yegg gis muy daggit la jaade woon kay nga taxaw ne ci yéex ñëpp gis la nga dem ne lii ñaari junne bu ma for la waxat xaaba man dasaa moo tax nag léegi programme bi wala mbooloo mi wala yow ci sa bopp li ngay foog boo demee ba yegg rek fekkee ne daggitu ñaari junne la du ñaari junne waxat xaaba man dasaa mbokk yi dawrul insaani fi nafsihi rôlu nit ki ci boppam Seydina Amr ma tëj ibnu Dinar mu ne Seydina Abdullahi ibn Abbas mu ne yonent bu daan jàng ba agsi fii danaan allahuma aati nafsi taqwa yow yàlla yàlla na ma dimbale ba sama bakkan bii ma contrôlé ko loolu rek la kat ma contrôlé sama bakkan bi du ma tooñ kenn du ma lekk alali jàmburu du ma jëw kenn du ma xas kenn du ma sàcc du ma njaaloo du ma fen du ma lekk lu lewut du ma ànd ak ku mu warata àndal du ma dem fa yàlla bëggul du ma moy yàlla du ma dolli ci faydu bi lu ci bokkul du ma ci taawil du ma ci lay tarixa bi maa ko jël danaa wérde ci bis bi subaab ngoon danaa wasifa benn yoon subaab ngoon danaa sikar si ajjuma danaa julli yu juróom ca jàkka ja fekk amuma ngant danaa or weeru koor danaa aj makka danaa joxe asaka danaa yërëm sama soxna sama doom yi danaa leen jàngal alquran danaa leen yar danaa leen contrôler doomu jigéen ñi danañ sol lu jot sama kër gi danaa ko defar dëkk bi danaa ci am njëriñ du ma jaxase kenn du ma rambaaj lu nguur rëdd ma réglé ma respecte loi yi du ma sànni xeer du ma lakk oto jàmbur du ma toj kër du ma lakk kër ak jàmbur du ma jalgati loi du ma yóbbu kenn gendarmerie ku ma tooñ ma jéggal ko du ma yóbbu kenn police lu ma am bokk kook nit ñi lu ma amit doyloo ko et cetera wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah fatiha ñett salaatul fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Sayyidina
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.